Cheikh borom produit yu baax yi. ak sa melokaan bu bees bi takk am maxtum yor kurus yor beneen facette daal. yoruma nag ay jinne comme ni ma faral di wax waaye ku ma jëflanteel nga foog ni man jinne laa. ma bëgg xam nag sa degré set. wallaay man nit ki su ma woowee man seet du ma ci fayeeku kenn. doo ci fayeeku kenn. wallaay la nga xam damay seetal ni des fois barke Seydina Mohamed appel bi mu am ci appel bi 1 heure de temps. Cheikh dama sopp man damay toog des fois ci télé. di adab yu bari. allahu akbar da ngay toog ci. mais nit ki fii ak mënuloo seetu adat. xam ilmul nujum. xam ilmul xuruuf. ak leneen. sëñ bi demal nga jàngiwaat. demal nga jàngiwaat wallaay la nga seen du léegi yow est-ce que mën nga xool télé di du xool turu jàmbur waaye politique yi xool nga ba xool ëllëg ku ci war a doon président bu Sénégal wala. non bokk turu exemple boo jëlee Macky Sall. ma adat ko yokk li ma si yokk miim la. keef yaa ku jox ma 100 nangam. 100 nangam ku siiw lool. ku naqari deret texte waaye ku fonk kàddam waaye lu mu commencé du ko àggali ci lu bëree bëri. lu mu commencé du ko àggali barki Seydina Mohamed. loolu raw xanti la lay wax lii ak ku manti doon. waaw Cheikh gars yi xamuñu dara barki yàlla gars yi xamuñu dara billaay da caaxaan bon. moom yi nga wax moom seetlu leen ko ci moom. Ousmane Sonko. Ousmane Sonko. waaw léegi Ousmane Sonko lu mu indi. wërsëg la de. wërsëg barki alquranu karim. barki Rasulullah wërsëg. Sadio Mané waaw. turam boo fa dafa amee rab bu fa nekk. dafa am rab bu fa nekk. barki Seydina Mohamed du caaxaan. wallaay la mën na ko jural yéex a am jabar. Sadio Mané dégg nga yéex a am mën na koo jural yéex a am jabar wala mu ñàkk njaboot wala du ko gaaw a bari leen. Sadio Mané. loolu dama lay may xam-xam bi gratuite. kuy dem kaso wuy ji kaso wala muy wuy ji convocation lu mu mënti doon. ku bëgg bayra bu saf sàpp nag nga xam ne que nit ñi dañ koy coow ci jàmm ak salaam. am. takk na dem si barki Seydina Mohamed dama mën a ñaan. barki alquran billahi du caaxaan du question. ak koo xam tamit dafa bëgg a belende ba mucc ñu liggéey ko. sangoo ko juróom-ñaari fan barki Seydina Mohamed ku la laal yàqu. barki alquranu karim du caaxaan. jigéen ñi nga xam ne que âge bi mi ngi sori. jëkkër tëlin ñuy dugg fu ne di ñaanlu. barki Seydina Mohamed dama xam li may def wallahi la si du caaxaan. waaw basmala baax na lool nag pour wirdu ko macha allah. ñaata. boo ko defee 1111 baax na. 1111 ngeen koy def. boo ko defee 66 baax na. 66 baax na. macha allah dafa bëri ay njëriñ lool macha allah. Seydina Mohamed du caaxaan. du caaxaan wërsëg. borom wërsëg pire. barki Seydina Mohamed dañu xam li ñuy def wallahi la seen du caaxaan. wallahi ay Cheikh gars yi fi ay bariwul de barki alquran karim du caaxaan. tell yi moo bari rek ak maaman ñun ay xale yu ndaw lañ. jàng ba ni ara sa turu yaay. waaw gis nga boo mosee fayak boo musta fayak boo nangam taane rek buñ la ko defee ngay décanté wu da nga yëg loo musta gis. barke Seydina Mohamed te di nga bàyyi sëriñ yi nga amoon daawaat jeeg 2001 2003 nga jàpp concours booy lijjanti demal nga toog Cheikh. barke Seydina Mohamed du caaxaan xam-xam laa lay wax Cheikh. macha allah waaw yal na yàlla may daal kon yi yëpp naa tëj na ne tekk rek. au lieu nga def Sénégal nga def gars yi xamuñu lii koo binduloon Sénégal ci arab du ko mos a bind barke Seydina Mohamed nañ dem àggali ba beneen yoon Cheikh. Cheikh borom produit yu baax yi tegtal. hémorroïde da nga koy faj. dama koy faj ba mu wér plek ak at yu manti def ci yow. jabet te musuma ko tudd yaakaar naa sa émission da nga koy faj ba mu wér. ba mu gis nga buñ naroon dagg sa tànk. jox la rendez-vous. barke alxuraan moo la joxoon garab nga utiliser ko 2 semaines boo demee dañ naan la ana feebar bi loo utiliser. duy caaxaan te garab wolof laa lay jox. muy lekk lu ko neex wallaay la xasin duy caaxaan. Cheikh yàlla daf ñoo may ba ñu kuy metti ba ñu tëw a dox. waaw bu ma la joxee garab nga utiliser ko ni nga ko utiliser une semaine nga tàqoog tànkali kuy tànk yi metti du yàlla wàllum ngóor nag loo ci mën. loolu moom mooy géej gi am na ndox. waxaat yorumay jinne. yoruma ko. doo borom jinne yi. duma borom yàlla bu amee jinne. fii boo fi ñëwee doo fekk lu ñàng. lu set. lu neex. dëgg. set jub. jubal leeral leeral. moo fi am.